waaw amatina solo ba taxna comme nak dañu nek ci ndar kep gi dañuy waxtaan ak Seigne Assane ndax amna solo ndax man damay bëgg ndaw rew bo xamni day am jom daali bëgg rewam jappalé askanam lolé tam day am solo ba taxna tay ji daal bëgg nañu tam Seigne Assane daali tagato wax tamit ñu laj koy tum tamit liggéey bi nga xamni Seigne Assane yaangi ci ndax amo ci ben jafé jafé jam tisum dara ko ñu koy bëgg ñu ci bëgg maak yag nañ ci ci wa magni ci munu ñu dajal lepp ne amna jafé jafé amu jafé jafé aduna mom bëre la da sax jour loy gëna mag ci liggéey rek ci gëna mëna am ay xat xat way dañ koy sant bu ñu ben jël Seigne Assane ñi nga xamni ya nga nekk no fi ci place bi da nga leni fay abba tamit am ak ñom ben jafé parce que nak dama naan képp ku ne ci kanam rek défé na ni di jappalé ñi ne ci sa ginnaw day am solo ba taxna nekkine wi tam ngeen am ba am ben jafé jafé comme niñ ko waxé sank wa famille la da mo ñe dara ko man ñu sax ma ci gëna nekk lu ndox ma ci gëna nekk apprendre famille la ñu nekk famille c'est la même génération la famille c'est la famille jappalante ñu ñoo bokk du souffre ñu bokk du mat di bonne am kenn ko am gam mbass mi tamit ba yakku dara ci seen liggéey ndax defé na ni 6 mois yi ñu genn metti na trop nak ci liggéey bi ba tax na gis nañu nga daari genn sa bagage yi nga am yépp diko wanté ngir jappalé askan wi ndax ñu ngi dëmmal Magal Touba lolu tamit talibé rek moko mën ba tax na mbass mi ba lembé na ba sonolu len carrément ci liggéey bi mbass mi gal metti ñepp na ndax metna waye suñu borom lepp lu nang lepp lu tek jam rek da koy nang waaw ñu ñu obligé dugé ci vente en ligne bu nga dagalé ci fo mu di nek mu di loxo livre bo leen bëggé aussi ñu ñawal leen parce que benen place bi da ngay jënd ci suñu ñawal la ñawal la amna solo ba tax na ma bëgg nga daal di joxé adresse bi joxé numéro téléphone bi lool day am solo bu ko défé nak askanu Sénégal daal di leen daw ci ñew ndax défé na ni fi la mburu mi nak di noyé ak di fi tangé comme niñ koy waxé case fondé fi lañ koy nané di wax ñom boy ñang mbeur yeek ñepp na seen soxna yi daal di ñew jënd ci ci nak lool day am solo waaw ñu bëgg rek nga daal di tagato wax adresse bi daal di joxé numéro téléphone yi loolu tam day am solo Seigne Assane Fall ak ñoom bu da nga ñëw bo jigé côté Dior bo ñëw Saint-Lec mo flag ñu dem bo di publicité global textile waaw di la nga jigé côté Kansa pour bi foy dem Dior bo di côté Kansa bo ñëw flag day taxaw ci ndey Dior waaw ñu dal ci mom ñaan na xam ko laccé global textile am na yaa dañu dañu waaw kontan nañ Seigne Assane comme ñu gëreum la sante la waaw kon nak ñu gëreum Seigne Assane daal di koy sante ba taxna amna solo may wax wa Sénégal ñew leen ci boutique bi daal di jënd ndax lepp lo xamanteni rek ci ci Baye Fall la yo xamni ñu ngi koy ñew pour wajal magal gi ak maylous yo xamanteni coton la man lima fi gis yépp coton la ba taxna mami yow mi ma ñawal li tamit daal di ma koy jox ne ma li ma la koy solal dama bëgg ngay ñew fi di jënd tissu bi ndax amna fi ba taxna xamna ni brodé yi ma fi gis aussi dinañ ci def ay tay mami bax daal di magalé ak mom ndax lolu day am solo ba taxna Seigne Assane daal kenn du mom Fall Ndiaga yaram ma koy ñaanal rek talibé Seigne Fallu bi yalla nako Seigne Fallu daal di taala ba mu tak jeppal rek ndax nak machallah fekk na fi itam ño xamni amnañu yar amnañu teggin client yaangi buxante lolu amna solo kon nak ñu sant len gëreem len à bientôt benen numéro inshallah.